yaa ngi dégg léegi nit ñi pour nga nekk vrai nit il faut nga judd ci par exemple lu xaalis boo xam ne du xaalisu sàcc du xaalisu riba moo tax ci suratul baqara yàlla foofu la waxee yaa ayyuhan naas kulu mimmaa fil ardi halaalan tayyiban wa laa tattabi'u xutuwaati sheytaani innahu lakum aduwwun mubiin yaa ngi dégg suratul baqara yaa ngi dégg ay 168 waaw xool ko ay 168 ay 168 yaa ngi dégg léegi foofu yàlla waxul way gëm waaw mu ni ay 168 waaw mu ni ay 168 waaw waaw mu ni fii dërë fii yaa yoon naa yaa ayyuhan naas kulu mimmaa fil ardi halaalan tayyiban wa laa tattabi'u xutuwaati shaytaani innahu lakum aduwwun mubiin waaw mu ne yéen nit yi la wax moo tax maa Ibrahima papaam nekk yëppal ba pare jur yonent parce que dafa sincère woon ci li mu doon liggéey mus see war kenn donte loolu muy liggéey nag maanaam nekk lu dagan ci islam waaye yëppal la waaye génn na yonent kon ndekete mbir mi maanaam yëppal mën na jur ku baax yonent yàlla Noox am na doomu yëppal loolu moo tax ñu baree ngi nii ngay gis ni ci àdduna bi ñu nekk nii seeni doom du ñu mën a jub parce que ci alalu riba ak alalu sàcc maanaam ci lañ judd yéen nag yéen ñi ngay gis ni maanaam njub mën na leen a yomb maanaam am sincérité par exemple mën na la yomb parce que ni ma ko mën a waxee mooy yéen ay ciment pur ngeen parce que ci fattu bi ngeen judd participal muslim bi yàlla répondre jaan ji am nga fattu bi lañ jàng mu génn ci tànk bi kii bi ko jaan ji màtte yi fattu bi lañ dugal moom sax paatee la falaxe ak naas si fat rek dañ ko defal moom mi ngay gis nii boobu mi ngi toll nii boobu asu mbay seen moo ko sàcc dem boole ko jaan ji ñu màtt ko dekkoon dee na bu yàgg wala Mouhamed dee na bu yàgg kon mission bi arrêté na kon mesure de sécurité maanaam livre de sécurité bi nga xam ne moom la ñuy liggéey nga xam ne du jour au lendemain livre boobu man du ma ko gis parce que il faut ñu xam d'abord man nan laay mujjee waaw ndax damay accidenté dee wala ndax jinne moo may rey wala ndax bala may dee damay paralysé wala ndax damay tumuranke avant may dee ñu xool parce que loolu mooy doon fin final bi moo tax livre boobu man du ma ko gis léegi su boobaa nag bu ñu ma gisatul nag ci la ñuy def nag thèse programme bi su boobaa nag chariot bi maanaam musée lay nekk parce que dañ koy topp par force ndax li koy waral mooy tant que xamuñu loolu islam mënul not tant que xamuñu lii may wax nii pexe insi wal jinn ak awliya seytaan bi daxam sa ak jinn ak mushrik comme ñun niñ ko tëye nii nga xam ne gisal fi ngeen di dund ñaata jaani jinn lañ jàpp fii du jeex du xaaj li yëpp ay jaani jinn ah gis ko waaw léegi bii mooy bi duggoon ci tànk Muhammad bon léegi bii jandeer lañ ko jàppee su ko nii ah bii seen yaay moo ko téye woon moom ak seen tante gis ko wala façon yi bii Sébikotane Ouest Foire Sébikotane gis ko lii ñun ñoo ciy wax mais gars yi duñ ci wax lii nag mooy li nga xam ne président moom moo nëbbu ci biir bii Bilal moom lañ ko defaloon ci kaw lalam Bilal Diouf moom lañ ko defaloon ci kaw lalam bii mu dem bay bëgg a tëdd nii rek affaire bi taxaw lekkoon moom it fàtte nañ ko gis ko lii nag mooy li nga xam ne président moom la ponkal yi yor bii benn mère chrétienne moo ko fi indi woon bii indi sa tànk 2 fois dafa indi benn tey ca lëg si mu indi benn kooku benn histoire la bu gudd bon yii mooy yi nga xam ne président bu fekkee da nga bëgg a woote ci kennal yàlla maanaam te maîtriser wuloo ko da ngay wàññeeku waat waaw ndax yii mooy yi nga xam ne président moom moo nëbbu ci suuf te boo bëggee wax ci tawhid te xamuloo pexe